nit moolu ñoo ñëwoon tey jii ñu am ay jafe-jafe yu rëy yu bare yu nga xamante ni dañu ko war wax. Maanaam ñun pêcheurs yi yëpp sunu gaal yi recensé wuñu ci dara, recensé wuñu ci dara. Suñuy dossier ñoo ngi ci añu tiyeeka di recensé ay yeneen gaal yi nga xamante ni duñu ay gaalu Mauritanien. Te première chose que ni le président moom moo wax ni zéro étranger. Bon ñun ñoo ci gannaaw président bi comme moom lu mu wax. Ñun mënuñu bàyyi ñun mool yi ñu toog 3 jours de mu ñu jàpp ñu seen liggéey ñu jël di recensé ay yeneen nit. Amul benn gaalu mool bu ñu dem ñu recensé ka ñoo ngi dem di recensé ay gaal yu yàqu, ay gaal yi nga xamante ni baaxuñu, bàyyi ñun suñu këy bi ñun mool yi ñooñu ñu defuñu dara. Loolu moo tax tey ñun mool yi ñu dajaloo nit ñi comme maanaam ministre de pièce moom moo ñu bokk njabooti ñun ñëpp. Ñu ñëw foofu pour jooy fa suñu soxla, wax ko suñu soxla, ñu wax ko pour recensement bi mu jaar yooyu ñu teg ko ci ordre. Et jaune yi nga xamante ni dañuy wax ni 6 jaune la, jaune bu nekk nañu fa yóbbu suñu nit, am nañu fa ay suñu ay gaal, ñu jël leen ñu recensé leen. Kenn ku nekk ngi ay carte d'identité, carte d'identité original am ñu recensé ko dagale ko itam mu dem. Ba pare itamit ñun dañu bëgg a wax ñu ñu exiger ñu ñu andi ay façon peinture yi peinture bleu wala je ne sais pas. Kenn ku nekk nañ ko def bindal matricule am ñu ku nekk peinture boo choisir nga peinture peinture bi nga choisir la reste nga bàyyi ko. Mais bu fekkee dañu bëgg a wax ne ñu ñun dañuy def peinture bleu wala peinture vert comme ça ñun loolu arrangé wu ñu mënuñu ko. Ñun pour ñun mool yi gisaguñu ñu ñu recensé ñaari mool la ñu gis ñu recensé leen ñaar. Il y a plus de 5000 pirogues 5000 pirogues recensé wu ñu kenn ku dul ñaari mool lañ ci recensé. Li ci des yëpp da ngay gis ñuy jaar fële di recensé di jaar fédéral. Ñun kooku bëgguñu ko. Ñun du ñu bëgg affaire yi dégg transparence mu jaar yoon ñu recensé toutes les Mauritaniens mais ñu bàyyi gaal yi nga xamante ni duñu ay gaalu Mauritaniens ñu bañ leen recensé. Et puis encore Mauritaniens yi nga xamante ni ñooy nekk si gannaaw étranger di leen couvertir nañu bàyyi loolu. Mais lu tax parce que loolu yëpp man li ma gis mooy wàllu dañuy xeex. Ñu amee crédit pour recensement dañuy xeex. Loolu moo tax recensé wuñu parce que bëgg nañu parce que mool yi dañu taxaw kenn ku nekk pour am këytu boppam. Dañu bañ mool yi kenn ku nekk amal boppam këyit nga xamante ni mooy waxal boppam di defal boppam di dindil boppam. Loolu nañu bañ bu yowmal vote fédération jotee mool bu nekk ñëw voteel boppam loolu nañu bañ. Loolu moo tax ñu bañ mool yi recensé seen tur seen carte d'identité. Ñun léegi këyit yi ñu amoon ñëpp dañu ko bàyyi parce que ñu si bare à 85% këyit yi fi amoon mool yi moomuñu ko. Mool yi moomuñu ko ay homme d' affaires ñoo ko moomoon. Léegi këyitu homme d' affaires yooyu moom la mool yi bàyyi taxaw pour jël seen ay këyitu licence bopp amee seen ñu def si seen tur immatriculation bi sa gaal yaaka moom immatriculation bi yaaka moom yëpp nekk si sa tur. Léegi nag ñoom ñu nekk si booru géej homme d' affaires ya fa nekk loolu ñu nanguwul te ñun loolu mënuñu ko continuer. Jaune bu nit gu nekk fédération bu nekk am nga droit nga dajale say membre ay këyitam nga indiki nga jox ko bureau bi mais ñun danga ko dajale depuis 2 jours. Tey mooy 3ème jour bi ñu dajaleen bi ñu dajalee feuille yëpp bi ñu defaree formulaire yooyu yëpp ñu dajalee yan ñu andi ko ñëw pour déposer ko ñu déposer ko après chef de bureau bi nekk si géej mu ni du ko laal. Tey jii directeur bi bi mu ñëwee mu ñëw mu ne ko yow xanaa dégguloo feuille de route ñu joxe wax communiqué nañ ko rajo communiqué nañ ko télé dem nañ ko ay message bind nañ ko ay message tafka pour que ni chaque fédération am na droit mu jël ay membre am ay këyitu gaal yi mu jël ko mu boole leen mu jël leen mu yóbbu leen si bureau bi après yéen ngeen jël ko wàcce si terrain bi ngeen recensé gaal yi. Mais ba léegi ñun suñu gaal yi kenn mënu ko recensé. Ñun nañu recensé suñu gaal yi jàmm nañu bëgg ak salaam nañu recensé suñu gaal yi Mauritanien bu nekk ñu recensé gaalam bu paree mu jëm ñibbi ba pare bu xëyee suba mu jëm mu prendre liggéeyam ñu nekk si jàmm. Ñun nañu recensé suñu gaal yi la si gannaaw suñu gaal yi suñu yoon nekku si. Ñun lu suñu problème mooy nañu recensé suñu gaal yi ñu nekk en ordre ñu dem liggéey kenn ku nekk dem liggéey si jàmm ak salaam. bisimilah arrahman arrahim wasalatu wasalaam ala sayidina mohammad rasulillah salallahu alayhi wa sallam naxna mushkilatna naxna sayadin ma wu si chakin batil ala nadal arqam li jaabuna wut bentin le man ma hu radina wala moo di sag bi odg nitnaqcu naxna wuntuma fiha ma tnaqicna fih kunne adul yom tof jaawuna anum la yjibuna bidal arqam mine jaabuna moo di barqam yamis wunamis gbilnahaga itna gaan raqmu am yaqana itna raqmu am ma fina waxid naxna min mauritanien fiina waxid kan dakal tuwaqt ma fina waxid axsa unamis aw unamisen lina warkati naxna zulit ayam zone ne ane fi warkati yo zone cité zone 6
اللي هي مركات ثلاثة أيام ماذا تحصل من جارب هي اللي كنا نسول على أساسها هاي قضية قد يتاج ما يجابوا لنا هاي مشكلة إتنا مركات جاري من عند البحر نتباكوا لأن لحقنا الوزارة هذا هو مشكلتنا نحن الآن الصيادين هذا قد ونحن وركات نختار نعود ورك نتفاوض فيه نحن والوزير نتقعد نتناقشوا يا تنازلتم في شيء فردوه الى الله ورسوله وملي تشاوروا في العمر هذا شيء جاوب المولاده اذا لابد من نشاور نحن في العمر والصيد مولي ما هو لحد كل احد جاء يقول هو اللي فيها انتم صيادين ولا ما انكم صيادين انتم وزراء ونحن صيادين اذا لابد من نقعدوا نحن الاثنين نحن الصيادين عندنا فكره في البحر وانتم عندكم فكره في قريته نتناقشوا فيها منين نتفاهموا نحن وانتم في ذاك ذاك هو اللي ندور ما ندور شو اخر ذا هو اخبارنا نحن صيادين موريتانيين ولله الحمد السلام عليكم ورحمة الله من البلد من مولود كوا من غني من مولود من كويل أمين من كبان دم جيتو جيتو كويل أنا هيدر من كبان كويل يا أمين من كبان هيدر وادم بحاجة أمين هودة فودد من شادل من غندا دم كوني كوا كل كوا واند واو واند من مجدي كوا هاد لواج أمين يجرب موتين من غاران نك هار من غاران هيدر مجدي كوا لواج أمين يمين كبي لواج أمين من جا أمين وادم من مغلا لواج هيدر من كوا من بدأ يندري جيتو كمين بند من بدأ من جدلا بجدول بند كم من بدأ كندلا إيه جسي من مين العلاق من بدأ هذا من نك واو واند واو من فوقي نك جايد أو شو أنا بس بين قدينا من جدول قدر من بندر من ديا من كلا كلا ها هند من كبان ها هند من جين هند كبيرة بالك كبير بين قد حال كبير كبيرة بالك من ديا من كدين تورجينال نوتا جيت سكلا من نك هم بتي كيد من أورجينال يودي من جيت من جدول من بيدو مو يب 50 ميدو جي تبون ولا نالاو من المكانبي غوفرنا ما ممكن فوت ما ل أمدر واو من بتوه جيت هاي درب بنانا مريدي تشد ما مريدي تشد ما من هاي درب من كبان من البيت هاي درب من كبان من تنبي